bu ñuy wax ci Baye Laye sax suñu xol day tooy sama xarit bi wax na lépp Baye Laye maanaam moo ne ma woon démb na tey moo weexoon démb ñuul tey kon na ñun dañoo bëgg Baye Laye gëm ko moo tax gis nga chaque année bâche bi ni muy mel jàmmalaay day gën a fees Laye Makhtar aw ma lenn lu ma ciy wax dama kontaan sama xarit dina sama xol dafa tooy mbégte ak contentement ngay torop en tant que talibé nga koy dundee vraiment kontaan rek talibéwul rek nag gëm ko lool rek ba keroog ba yàlla di ñu jël rek ñu ànd ak Baye Laye ba tey rek loolu rek laa gëm te Baye Laye mu mel ni ay jàngaleem dafa am solo mu feeñ tam ci demu ren bi kon en tant que talibé tam yéen a ngi koy jëfee gis nga daaw jéeg li fi feeñ kon loolu rek doy na misaal ñun Baye Laye dañ koo gëm rek te chaque jour dañ koy gëm te vraiment dafa nekk suñu xol yi torop buñ ciy wax sax dañuy suñu xol day tooy waaye yow tam yal na la yàlla jàppale ci barke Seydina Limaamu Laay ci bis bii yal na nga ko yokk ba wér suñu ndam laay dama koy way bëgër alaay loxo ca kaw suñu ndam laay dama koy way bëgër alaay lay la la yàlla moo ma ko way te nii na caaxaan way ka mooy sama cër xalifa damu daataan Abdoulaye di ko way mooy sama lay war tey garante ci man tey sama ndakal teen way leen makamal xalifa damu daataan ita sa baay di ko way mooy sama géeju leer sama xol bi ci naan ndax ma man mi ci leer ma man way Abdoulaye xalifa damu daataan loxo ca kaw ma man way Abdoulaye xalifa damu daataan jëf ci Seydi Limam jëfal na layla loxo ca kaw jëf ci Seydi Limam jëfal na layla du lay taw jëf ci Seydi Limam jëfal na layla da sa baaya jëf ci Seydi Limam jëfal na layla Matar sa baaya jëf ci Seydi Limam jëfal baaya sa leeral bi jëf ci Seydi Limam jëfal layla layla jëf ci Seydi Mayor Babacar Gëlëm ko da sa baay du morom xalifa damu daataan salli wa sallim ci Seydi sama géeju leer sama xol bi ci
na ndax ma man li ci leer ma man waaye Abdoulaye Khalifa tamudu do loxo ca kaw ma man waaye Abdoulaye Khalifa tamudu do daan jëf ci Seydi Limam jëfal loxo ca kaw jëf ci Seydi Limam jëfal Abdoulaye Thiaw jëf ci Seydi Limam jëfal da sa baaya jëf ci Seydi Limam jëfal Matar sa baaya jëf ci Seydi Limam jëfal baaru sa leeral bi jëf ci Seydi Limam jëfal jëf ci Seydi Mandione Babacar gërëm ko da sa baay du maroon Khalifa Zamudu Saadam salli wa sallim ci Seydi samay déglu leen ma Rasulullah samay déglu leen ma Rasulullah may ndaw li Mamadou Ajiba samay déglu leen ma Rasulullah may ndaw li السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الجمع الكريم
في لحظة من لحظات النعيم وفي زمن من التذكر نلتقي هذا اليوم بنحن حاجة ملاك يأتيك تقصينا أملاك الذي بعث الله الاجتهاد فلا تمتر لك يا عبادي إكرامك تتبع الأعاني الحكمة وأنك أسباب كثيرة نقص نار الجان الكرام وإحدى أكبر هذه ما تلك التكارب التي أردتها
Jamaah
مولانا جليلا مولانا